Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara Muhammad yéen dellu si ak yéen ci talaatay maam Cheikh Ibra bi. jël nañ ci Baay Njaga Jóob Baay Faal saa borom dolli ko ay may ak i ngëneel ak i tawfeex. mu wax ne ku yaru loo bokkul sax mën nga caa far bokk, ndax yaru mën ngaa yaru ban boole la ci loo bokkutoon, jiital la ca te doo ca doon dara. jërëjëf Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra.